di siyaare bu baax di balwaax di am ñetti xeeti wax yoo xam ne war nañ ko leeral Cheikh Béthio ba mu leer li boo ci bokkee surtout nga dem bi kilifa bopp man la jaaru na ci lu ñu la war a leeral mu leer dinaa ñu yóbbu rek siyaare bu bari baax ñu tàmbalee ci seen mbokk ma di yàlla da war na noonu ko sëñ Modou bu waxee rek moom bokk dëkk ñu bokk ci askan bi mag loolu bu rek ñu tàggal wane na ni maanaam borom kër la moom te weesoo ko ñi nga xam ne sëriñ bi ñu fonkee dara ak yi te sëriñ bi daf ko daan lebal ci toolu waajur ñu di ko liggéey moom bàyyi loolu kon doy na tekkal bu rëy ci mboobu na sëriñ Modou Mbacke nii ci yoon la ko waaye sababu suñu dindi konte maanaam maa dem Touba sëriñ bi ñu man de sëriñ Modou sama mos tànneel ko askan ci sëriñ Modou ñu seet seen yàlla daa dogal ba suñu morom dogalee lam soog ba la ko soog ba léegi moom maa xam kenn koo xam ne ñëwee nañ maag moom mu bokk ci doomam wala aw xeet te sabab dama jaxasoo woon moom jaxasoo ba xam ni bu demee ba léegi te yëg na fu ñu nuyee la mbokkam war na maa def sama gëstu bopp ma sama diggante moom mo sëg man ko man de kon am naa ak fattu ndax ba mu dindi andi loolu na ma ak taawam loo xam ne xeet yi ñu war a jittiwu ci diine xam naa diine yaatu na waaye yaakaar naa ne lan xam lu mën a dindi ak te yàlla da war na lu tàggale ko benn doon mu ne ma kon luy jaar nga daal di dem mu doon aw yoon waaye booy ñëw ci andi keroog defe naa ñu ngi toll ak koor ñu demee ma ne ko tey jii de moom indil naa la sa doom bopp joo laajte mu ne ma kan ma ne ko sëñ Modou sama ñu nga askan ci seesi sala bu ñu téyee ci loxoom daa tudd yàlla sant yàlla waaye mu ne sala tey jii de indil na ma sama doom bopp joo xam ne si ñu ñu defee ay waxtaan baa nga ne man ko moom de xam naa danga ñu ñaan rek moom kii ndax waxtu koor loolu surtout café dama ko tàmm ba defe naa bu ma ko defee ci ëtt bi rek danañ moom defoo ci mooy waaw waaye nag damaa bëgg rek ngeen toog ba ndox soog a dem man ñi ngeen di dem bi yitte na mu sàllaa ndox mu njëkk a ñëw leen màgg daal di toog yàlla mi dogal bi ñu sëlmali ci si rek sëñ bi daal ne woon mën naa topp daal xam nga teraanga yu baax ngeen ko xam sëñ moo di dee ndogu ba yàgg mu ne waaw ndax yow bi ngay gàntal ndogu la xam nga ni bu ñëwee mel nii waaye boo fekk ma koy am dugg rek lii moom bu la leeree woon nii gàntu woon ko ba lii raw na day garal ko ak sama borom dogal ban demee bay tàggatoo ma ni sëriñ ba man dañ leen gam mu ma ci jaaxal mooy sant wu mag bi waaye moom dañu fekkoon ni sant na ne kon ma yëgal na ni am bëggoon ko yóbbu ndax moom des saa yu nekk day yëngu xëy na waaw waaye kon dinaa tëlee ko damay woo ko sant ndax bu ko defee bëggoon mu waaw mu wóolee ko yàgg sama borom dalal ba fi jógee seen bay teraan yi waaye la ko def fonk ko la kon su yàlla dogalee ñu ñëw bokk ci biir kër gi toll ñu nga toll ci sëñ bi war nañ laa leeral ñoom ñu dem xam ne mucc na sax taxaw bi amoon na te xamuñu woon fi ñu tolloon sëñ bi kon dañ leen def suñu borom ba dund ko nag ba loolu leer na ñu daal di téye wax nag bu baax a baax boo xam ne duñu tàggali ko bi kon wala rek mën naa yem ci ma wax la ni fii mu ne la ñuy boot ca kër la ci gën a tuuti ñu ko boot nañ kon foofu loolu li des kon muy préfet yàlla dogal na ku dëkk ci dëkk bi ku ñu andi ci dëkk bi ñëw ko waaye defe naa sëñ Modou tudd ñu seere la ci ak mbokki taalibe bi ñi nga xam ne daay ñu waxtu nañu ci sëñ bi ba màggalee lañ ko ni dafa ñu tudd ñu wax na ko préfet bu nañ ñu waaye fii nga jëm bépp ci ministre de la sëñ bi dafa wax ne ñëw naa waaye ñu xam ne ci yéen la li ma yittewoo ñoom mooy bu leen ma jàpp ñu préfet dama bëgg lu ngeen ñu war a wax la ñu
lu ngeen lu digal danaa ko jox lu ngeen ma tere dina kooku nag fa la ñu dundee ci mbirum adduna fu mu fi toll kon noo leen waxoon ni noonu rek la wane bu ñu ñëwee wax ko ni ko mi ngi seenu Serigne Cheikh waaye fonk bu ko Cheikh Béthio fonk ci ñëw bi te mu jëwul ni kër gi tax na fonkaat na kër ga ba yeesalaat mu ne ma du ma defal du ma lii kumpa ba waa Fallou ñëw ko fekkoon maa jógal sama bopp ba mu yëg ne liggéey boobu dafa mel ni ñëpp lañ ko defee danaa ko yëgal ñi ma war a àndal ñu leen seet si kon loolu ko ci jóg loolu mooy la tey tam waay fi toog nag ci moom ginnaaw bi ñu fa demee itam li ñu dund tont bi dafa waxoon ni danaa ci jàpp kéemtalaal sama kàttan li ma doon def kumpa mooy ma ñàkk xam moom ni mu bëgg waaye ginnaaw wax nañ ne ay ndaw yu taxaw barab ak diggante pompier ak xeet yu mel ni commissaire yi mel ni ku ci ne dinaa jokkoo ak yow lay sa liggéey ma sant la nga taxawal te ba mu bañ a am lu ko ba mu ko bëggee ma am lu ko danaa keroog moom taala maa ngi moom a ànd ñii rek la ko wax ki topp moo di sëñ Bass nii sëñ Bass ci kër gi la bokk waaye faay bi lépp xam nañu wala nga jël sax day wax ne ma suñu naa sama mbaax nag sama la nekk wala neexee ba kër ba teeral maa ngi koy tooñ léegi ni ko fan yëpp maa ngi jokkoo yow ne ma dangaa dem Dakar waaye ma tooñ ko su fekkee da ngaa bëgg doon ak seen xaw ma lu gisoo Cheikh Béthio baxal waaw sama goro waaw waaye nag goro boobu takku Cheikh na waaw li des mooy Serigne Mbaye waykat yi arab yi dañuy wax ni baax mun ko weesu ku ne ci kaw nga xam ne daal mel ni sutti yëpp baax ak dindi dafa koy am te yooyu sotti mu wàcc ba toll yow xëcc na ba yëg la fam toll maanaam sëriñ bi ni mu leen ci mbuumu ak askanal bi ñu koy askanal mbuumu mu am na yoo xam ne moo ko fag woon ci di laataam mbuumu mbuumu ba am loo xam ne dañuy faw urbanisme tem te mën a dem te lan lépp ñuy leer am na ñu ngeen damaa laajte ñu ne ma fii mooy juróom ma toog tuuti mu ubbi ba mu ubbee rek yem ci man jëfante naan man moo xam ne daa mel ni ma xam yàlla lool man la yittee sëriñ bi naa ne yëg ni fii ma toog bari bëri maa ngi yittee sëriñ bi boobaa léegi war naa ma ñaar fukki at keroog ba mu ko waxee ba bisu tey bi dem ci sàmm moo dégg sëriñ bi topp boo xam ni dégg na la raxte nag suñu diggante noonu la maanaam suñu diggante noonu ku dul yàlla ak sëriñ Tuubaa rek Ablaye Sarr doole ci seen soo ko rawatina bi yàlla dafay ko xam moom dafa mel ni maanaam nañ ñëwante ba moom toll na li ay jamono bëgg sax ma woo ko taw fa bëgg ma gis lépp ñu ñëwaat ba tax na fu ñu féetul ni rek féetul nañ ko loolee ñu leeral sëriñ bi ñu gis nga ko moom par dëgg wax ñu ñëwee léegi fii laa war a toog fii laa bokk moom yàlla dafa na ko taw foofu ñi ko xam ci diggante Mbuur Ndakaar ba Touba Njaaréem ak feneen ñëpp maase dajee ci ni attan wala ñëpp maase nañ ci dajee ci ni attan Masamba bi ca Dakar bi dama doon ko xam ndax ma daan wax ni man nit ñi liggéey ci impôt de xam nga ko suñu sëriñ ma ne ko dee mu ne sëriñ Fatou te Masamba ku takk la ku xat ku baax waaye nee nañ ñun ñëpp sëriñ yi mooy seen sëriñ jàngal na leen ak kenn maintenant ni mu demee rek du jàng gannaaw jàng ba mokkal ko fi mu daan ci tari boo xam ne dara jafe na ci mokkal bee waa kal nit booy wax xam moom li mu bëgg da nga koy xam ci moom su ma demee di woon daanaka man maay xëcc ci ngir bëgg ma bàyyi ko ndax am na ñu ko yittewoo tey dégg naa ne fii ñëw tudd sëriñ bi wax waxi sëriñ bi dootu soxlaat si daal ñëpp na yàlla defal na suñu kilifa la ñu bokk moom ci wàllu aada waaye kenn ku ci nekk yëg nañu fonk boo fonk sëriñ bi tam moom ko xamee ci suñu dund daanaka kon nag war nañ la ko leeral nga xam ne am nañ ay kilifa yoo xam ne guddi bëccëg fu ñu toll ñoom la te lépp lañ leen di wax ñu déglu ko te bu ñu yeggalee lañ mën dañ ko tey kon loolu ñu leeral nañ ko ñun ñu leeral ko ba nga xam ne kon noonu lañ leen ci dëkk bi
ci des mooy ñu leeral ko préfet defe naa fi mu ne ci biir Keur Serigne Saliou Cheikh Béthio mi bokk na ci ñi ci gën a mën bokk na ci dëkk jëm ci tànk bi damaa am kàddu yi ma waxtaan nit ñi jamono yi ñu toll li ëpp ci nit ñi fi ñuy xool mooy koo xam ne danga ko fekk muy sukk jaay nga liggéey ci sukk ba mu sukk jaay te liggéey ci woon mën a def ba mën a am lu mu sukk jaay Cheikh Béthio day koo xam ne sëriñ bi dugub daal di def ci moom li ko soob te mu sëf ko ci lenn kon cosaanam dugub tamit sëriñ ba muy topp sëriñ bi ñu àndal moom boobu sëriñ dootul dimbali boppam waaye ci waxtu bi ñu ko sañee wax comme toll ci am njëriñ booba lu am njëriñ lañ mën a topp ba mu njëriñ ak lu amul njëriñ booba amul ci mën ko boobu ba léegi nag ku ko topp nit loo man ko ku mën a ko booy tudd moom ngay tudd booy def moom ngay def moom muy borom kër jaarale na foo xam ne dana may yàlla sëñ bi jaarale na ko bi lu mu defee li ko soob aw lay am ndax yaakaar naa ni ku yor sab-sab bi daal yi ak aw watiir romb la nga daw téye ci watiir bay daw weesoo ba yëfi dem foofu la àndal nag sëñ bi amaa cofeel am na diggante ak sëñ bi waaye sëñ bi kon moo jublu woon maanaam am na lu mu yittewoo ci moom boo wax ci moom cofeel boo xam ne yemale ci sëñ bi daal sëñ bi bu ñu jógee ci moom loolu la ko xëccal boppam rek moo tax ma wax ci sëñ bi lépp lu ñuy yëg ne dana maye yàlla sëñ bi def loolu luy maye yàlla sëñ bi daal maanaam li ci dëkk mooy loo am loxo ci ngi jëm yàlla sëñ bi daal ca moom liggéey ay kër mandargaale ko sëñ bi Touba sëñ bi daal ci moom daara nga xam ne mooy li sëñ Touba gënoon a fonk muy jàngale liggéey na ko ay daara yu bari moo ko liggéey li ci topp muy diine ji jàkka ak jumaa ñu ci gën a rëy liggéeyloo na ko ay jàkk fu ne ci àdduna bi liggéeyloo na ko ay jumaa fu ne ci àdduna bi ay jullit daje nañu ngir yàlla ay taalibe daje nañu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mu digal ko mu teral wala loolu muy dundal bi ànd ak sëriñ bi ba xaw bu yooyu ndigal amee mu def ko ni ko sëñ bi digal bu yooyu ndigal amul lu mu am andi ko sëriñ kon yaakaar naa su fekkee loolaay war a mën a maye yàlla yaakaar naa war na ko mën te kooku daal jubóo na boromam ba lu mu la def loo ak lu mu tuuti njëriñ mën na kaa fekk lu xaw si loolu benn fukki at nag ku ko am doo dàcc doo yokkal doo dellu ginnaaw doo taayal di wut yàlla boo àndee ku bàyyee noonu yëpp bàyyi mu dimbali la boppam xaw ma la def sax. jërëjëf. kon loolu rek kon lu nit di war a mën a am lu mën a sonn ba am yàlla seen bëccëg ñu daal ndax ñun ñoo ngi fàttaliku ni man jamono bi ma ko jëkk a fàttaliku bu ma saa di ñëw ci sëriñ bi boo amee ko mu àndal ab safoor ñëw ci sëriñ ba sëriñ yooyu ko bopp mu dem ba jëm jamono buy ñëw bu ko ñaar toppee mag lay doon adak te loolu diggante bu yàgg la koy def moo dem ba buy ñëw bu ko jigéen toppee benn soxnaam lay doon moo dem ba bu ca jigéen dee dolli ko ñaari soxnaam lay doon moo dem ba ay xale daayira yi ñu bëgg mel noonu ñu ñëw di àndal moom ba léegi saa bu guddee yëpp ci junni nit du gàtt ko kon loolu fi mu daal sëriñ ba ba yegg si te sëriñ nga xam ne mosu koo génn kon loola yaakaar naa ni sëriñ bi itam la ma mën ci digganteem ak boromam dana ko def la ma mën ci seen digganteem maa ngi fàttali ni ci sunu tant bi wax yoo xam ne sëriñ da ko waxal boppam ndax damay farataal di wax ni man bala ma bëgg a tudd sëriñ bi damay fekk ndonga daara yi sëriñ bi yaraloon boppam teew dañ xam ni wax bi may wax su ma ko daanaka yëpp na ma wax ci sëriñ bi ndax man nga ko wax ci mu dañu koy xëy na sama wala man ngaa dem kees wax sax waa kees xamuñu wante bala may yittewoo bëgg a wax tudd sëriñ bi damay bëgg ndonga daara yi ma ne waroon ci daara yëpp taxaw kenn ma ne am naa benn bis ma jóge fii ba maa ngi sëriñ bi daal may woo ci barab bi ñu koy nuyoo laaj ma kañ laaj si man ko man ñu soog a ñëw ma nëggal ko tuuti maa yàggale daayira bi delloo palanteer bi ñu waxtaan yàlla dogalee mu def loolu delloo palanteer bi wër si ci ñu toog waxtaan ba mu àgg ci baaxoon na moom lu ci ëpp su ma fa gëjee bu ñu wéetaatee li dox ci diggante mu jàpp ni fekk ñu ko ci jëf
ak yërmande dana àgg ci mu yàlla loolu moo bokk daal ñëpp xam ne mosuma jóg mukk dem la nga xat-xat te lii tën man waxtaanal na loo xam ni su ma génnee bu ma ko netti lu kenn maa moom lay loolu ku may àndal di dem xam nga ko koo xam ni sama borom dogal na ma fekk la ci kër bi xam nga ko ba yàlla dogalee mu ne ma man dama baaxoo ak mën a ci jamono yi ma toll may dajale ay addiya di ko jox ñi nga xam ni seen waajur yi man ñoom ñoo bokk seen biir ba mu sawaajoo laa ko doon liggéeyloo ba yàlla dogal na fan yi képp laa ak liggéey waaye xanaa yëpp nga ci jamono yi ñu toll yëngu-yëngu dëkk bi ci commune Sall man ko fekk boobu seen biir sëñ bi ne ma man de fii ñëpp yi toll di war a samp mbir sa laaw na nga yëg ñu toll naa te yëg naa ne li ma samp dañuy am ñu koy bëgg a jàppe gisa ko noonu bokku tël noonu te man duma làmb ci li may def lu ma xam ne waaye na nga yëg ni dinaa ko génne ci commune Sall sa laaw danaa def ci moom lu kenn du oh jërëjëf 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 kon lu kenn du dindi nag yaakaar naa ci yoonu mooy maanaam li ko suñu borom séddi ci barkeb sëriñ bi fii mu toll yomb te li gën a jafe la mooy nit mën naa bari mbooloo bu tee ñu nangu la boo defee ñu def boo leen di tere ñu bàyyi waaye niñ ko nangule borom di ko sédd loolu ci boppam sax yëg na ni loolu jafe na mooy mbooloo moo xam ni bariwaay ga ëpp na te boo nee toog leen ñëpp amu suuf boo nee bu kenn waxati kenn du wax boo nee jub leen kenn dootu toog boo nee jëf leen kenn dootu nangoo bañ a def lu jëf loolu mbooloo bàyyi na fu ne waaye li may wax lu bari xam nañ ko nangu googu suñu borom taw foofu leen ba tey ci fii rek defe naa moom ñii jógee na Kaolack nekk ci mairie Kaolack bay sabab mooy dafa borom sañ-sañ koor bi fi sëriñ bi ñu borom sañ-sañ borom mayu yàlla bàyyi koog sañ-sañ la am mayu borom fii ñaari maalo moo fi ñoom ci ñëw bi ñu ko ñëw xam nga ni ku fi daan di ñëw siyaar sëñ bi ci néeg bi yëg nga ni saa bu sëlmalee tisbaar dana génn ci def ay naafila yu yàgg bu ñu ñëwee wën bu tukki loolu kàddu la mooy tolloo waxtu ñu noonu takkusaan sama borom dogal bi mu jógee guddi ci des boobu tàmbali ay naafila bi ñu yeggalee mu laaj ma kàddu ma am fekk jàng naa ci loo xam ni sama xam yëngu ci woon moo ma ni woon alxuraan dama koy jàng waaye bu fekkee dama laa def loo dara boo egsee rek tooram am naa taxawukaay yu may taxawee yoo xam ne su ma ca yëgee danaa mën a wax la ma bëgg a wax pour yàq ci ndaw mi soo egsee toog rek bu ma ca yëgee dinaa wax li su fekkente ni maanaam egsi nga te dajeeg may toll foofa yi danaa daal di mën a wax li loola xam nga am njàngale la moo xam ne kooku utul lii kilifa doo ko mën sama borom dogal maanaam koor laylatul xadar bi mu sëñ bi defi fii yéena lool ci mag ñi ñu bëgg ba am ci ñoo xam ne jàpp nañu ni maanaam na waa sàmmoo si déggee woon ci bi sëñ bi déggee ci dégg te réew mi gëmewuñ ko xiife woon ko noonu namee ko woon yéen njariñ lu bari la te du lore ñi nga xam ne exegul ci ñoom sax te yëg nañu dugg ci réew mi ñu sàmmoo si mbégte moom mën a fa daje ko bañ di ko askan la waa sàmmoo si moo mel ni comme sa ñëw tey sa laylatul xadar bi nga defal noonu ak weeru koor bi mel na ni am nañu mbégte bu toll noonu sala yàlla seere na sëñ bi man koo dajeel mu koy nattal ne ñeeko bisu kero ba ak tey warowul benn la kon borom sañ-sañ moo mën la Cheikh Béthio nii maanaam du ñàkk sax ma wax dara mu fàtte ko waaye su ma waxee ña dafa ci moom mu ñëw jóge Kaolack war a dem Dakar xanaa booba waxtu naaj bi tànn nga xam ne ci ngont la war a dem daje Dakar sëriñ bi woo ma ne ma dama bëgg nga defaral ko café Cheikh Béthio mi moo wax sëriñ bi ne ba moom nag yàlla dimbali woon na ko ba lu mu bëgg a wax ak sëriñ bi ni mu koy waxee noonu la koy waxee du lépp gëmal du fi daal amaa bi loolu amee mu wax sëriñ bi ne ko moom day dafa am ay tuuma yu ma teg yoo xam ni dafa mel ni sama kilifa ma ko teg ma bëgg nag ñu woowoon na ngir ñu war a dem waxtaan la ngir fekkaloo te nguur bu la tegee tuuma soo li ñu tuddee waxtu boo ko posé dañ koy tegaat loo xam ne day mel ni comme tegaat na ni tuuma sëñ bi ne ko waaye du ci yàq dara da ngay dem ci déj si
danaa wax Mbaye nii mu defar saa bu dul si waatee ñu ko fekk sëriñ bi daal koy ñaanal bi mu ñaanee ba noppi sëriñ bi jël ay loxoom teg ci loxo dënnam ne ko day aar waaye yow day ñaanal naa sëriñ Tuubaa ci sa biir ba mu nangul ma ko te man xam naa ni boo kenn ma ko mayoon baaxul maye dina léegi ñu jàng ci alquran suñu borom dañu inna laa la yuxayyiru maa bi hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla boo àndee moom niital ko ci anam yëpp ba mu seetal ko boppam bu am kulluteef takkal la lam la takkal fee yaa ngi jàppee moom yàlla bàyyi ko kenn wërëntiwul ni boo demee nag ba sa borom nag nga ne ko lan nga takkaloon mi ngi nii nga tekkal ko sa bopp wala nga bëgg nag mu tekki ko bu baax day daal di gaaw seetal kon ka nga xam ne mooy signante woon ak Serigne Touba contrat boobu noonu la mel ak Serigne Touba ba fekk ko Cheikh Béthio moom ñi mu mel ak Serigne Touba léegi kon la ko Serigne bi doxoon day wax waaye loolu may wax ni amaa lu lay leeral ne ni am na kontaan ci moom ci liggéey bi muy def ci ginnaaw bi Serigne bi dafa la ko ndax daa bokkoon ci nag yi kër gi ba fii ne ñoo ko seen bëri su gënoon ñu bëri su jaxase woon jaxase am waaye gindi ni ngir te gënal te mënoon na am ndax li ñu jàng mooy sunu borom leeral gi mu leeral saxaaba yi ci roy leen ci gëm yàlla ci nangu yonent ci topp ko bay misaal ci ñoom ku bëgg kuy bëgg nga gëm yàlla dañ lay misaal ci ñoom ci seen gëm ak wéetal gi ñu wéetal yàlla ak xam gi ñu xam yàlla ak nangu gi ñu nangu dogalu yàlla te amuñu woon si kii li ñuy gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ni suñu borom dana am bis mu def toogaram ci yonent te teewul bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee loolee nga xam ne moom la suñu borom dogal ci moom nit gën a kon ngërëm ci yàgg na ci des moom nag bi yàlla dogalee suñu borom dogal li mu dogal ci sëriñ bi mu ñëwee ci sëriñ Cheikh dafa ni topp naa sa gannaaw ni ma topp woon ci ginnaaw sëriñ nangul naa la ni ma nangul woon sëriñ bi maa ngi lay déglu ni ma dégloo woon sëriñ bi loo ma teg ma yan ko ni ma ko sëriñ bi daan tegal ma ko boobu nag fa la bànq la kon liggéey bu rafet la liggéey ci ko sëriñ suñu siyaar ndongo daara bi ñu wax sëriñ Cheikh dafa ni bul ma yërëm sa waajur sax daana am yërmande waaye yow digal naa la ñaan na sama digal yow bu ma yërëm loo ma teg suuf tey danaa ko def ni nga ko bëgg bu subaa tegaat ma lu ko ëpp danaa ko def incha allah kon nangu ba mu nangu te jàngale loolu ñun la ko sëriñ bi ñëpp nangu ko ci sant ne mënul ma def lu weesu noonu mu nangoo nanguloon ko sëriñ bi ñu tegoon ci suñu bët mën na wëlbatiku nangulaat ko sëriñ Cheikh ñu tegaat ci suñu bët mënul ma defi moom it lu dul nangu ko yàlla dimbali woon nañ ba gàttal mu islam waaye ñun jàppaat nañ ko kéem tolluwaay suñu kàttan ci ànd ak moom ci jëf ànd ak moom ci xalaat ànd ak moom ci yéene ànd ak moom ci pas-pas loolu moo doon waxtaan. kon li des nag moom yaakaar naa dina ko leeral boppam waaye nag dinaa ñëw leen biir yéeg ni sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko noo ngi koy déggee ci jëf gi muy jëf jëmee ko ci sëriñ bi te amul dàcc amul dellu ginnaaw amul yokkal bis bu nekk mu fàtte la mu defoon jàpp ni tey jii lay soog a def. mas na naa wax sëriñ bi loo xam ne sax moom ñu yëggu ma tey moom nee naa ko damay fàttu waaye saa bu mu fi dikkee nii ma bëgg laa wax ne la Cheikh Béthio mboolem njabootam bi nga xam ne am na ko ci biir dëkk bi yàlla dogal na xiirtal na leen yéleen lu aju ci mbirum diine xanaa yëgg rek waaye comme ki doon jox naa la ndigal nga dem ca mbay la ko sëriñ bi doon def loolu ci biir njaboot bi mu def loolu ci yéen bu dee tudd doom bu dee pat ab sëy ci dëkk bi ba tax na njaboot bi noonu rek lañ ko jàpp sëriñ bi tegal na ko boppam ni ma saa waay jàppoon naa ni noonu rek lay dox waaye wax bi nag moo gën ba ngeen di wax ba tax na kon nag ñu rek la dañ ñu koy sant di ko gërëm di koy ñaanal yàlla di leen sant nag di leen gërëm di leen ñaanal yàlla wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh